bakshi na wax bas suma grand frère la xam nga lu bu bax la ta même bu dara suma bokk bol bol la ñu dox dug maintenant ñu nek lu bu bax ñu wo di conseil di tek ci code def lu na la ko ndam ruy ndam seddu ki bakshi na wax du wa bol yep wa mi nayam nak bu jappal ko yalla foko nap lu gis adversaire di balla kay deux paré na dé bu balla c'est le champion balla borom jom lo limo sax nek c'est le champion borom jom lo limu def ci lamb di len new ñu tek ko ci lamb c'est juste à saluer mais tamit taw da nek buru xamna ñun day la ak lamb yep da nga wara jox ciul ci lu mo da fa jëf ba xam ci lamb force moy gaay gën ëpp ñuko ndax ñuko bëre ëpp ñuko fit di dess kay moy ndax bor boole awam bi na jaxal ñu ko pousse ko vers la victoire mu jël lim mom nga so mi ngi bëre ak ndanan mi ngi bëre ak ancien roi reserve mi ngi bëre ku mën bis ñu bëre won 2 janvier 2013 balla gay de am dam ci kawam ñu wara bëre wat le 21 janvier le 21 juillet arène nationale ndax tay japp nga ne fi balla gay de jaarono ak tabatine dina fa jaara wala du fa jaara non xam sport la sport la lu ñu mën moy moy ki ñëré ndam muy tafatin ni ñëré ndam moy ñaanal ko ñaxo vers la victoire loolu mën mais ku xam balla gay balla gay du yafous nekku ragal guerrier le champion la loolu at ni xam nañ ko mais lu mën moy ñaanal tafatin yalla fako ndam mama bi di nga gis tafatin sa xel dal na ci ah mais si baax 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 borom jom la nak quoi bol bol la borom jom la to da di ko dal nak saway at nepp ni mo lu mën donc mo ñew war nga liggéey lo xamni saay moy lu ko vraiment non dama lay di ko dal at nepp mo lu mën bo ñew nga même façon bo wone quoi tay seul jaay ndax bi ngi jax lolé mën na nek parce que comme mo xam lu mu liggéey ta man wul na tawati mo ma sha Allah wul na ko bax ta ma yaakaar ci mo wax ci kat yalla ba may lokam metro ci balagay do lu mi don dara bu mo dara bu mo dara bu mo dara ta di waru mo ci mo dot la ta di waru mo do mais nak ki beul la nantela non ki beul nantela champion la mbeur la mais tawati fu mo tolti lam waru mo dara amulu mo dara Bo xéer ko so ben bidjel. Bo kenn conseil. Bo kenn to ben bidjel. Waa. Da mel kon yow da nga bëgg mu jël ay décision. Dëgg la ba dama tawati ko ba bo kenn conseil bo kenn to ben bidjel. Bo kenn conseil bo kenn to ben bidjel. Lolu bi tek serigne. Mo xam na lim bëgg te dina xara insha Allah. Ha? Comme ba jappa nga mu nek combat bu diré wala? Non ko mu diré c'est combat bu diré ci wala fi nek rek mu diré. Lama da nga diré. Parce que ay champion ay mur lañ. Mbeul ay kay dara bala gay du bari ko ma bu diré ah non bala gay bu paré deug du bari ko ma bu diré da nga ñoo jéxal dem yoonam waaw contane na ci yow bëgg la seen ba dina lu ba dina ziar xam rek moy lolu dina wax bienvenue à Medina quoi da nga di way ay na may ma